nu sukkandikoo ci mbomboor yi di wonet ay xamtukat yu mag rawatina ku mel ni Cheikh Anta Diop wala Aboubacry Moussa Lam ak sax Théophile Obenga mbaa ñeneen ñu dul ñoom ci magi xamtukat yi dinañu nu xamal ne lu ëpp ci xeet yi dund ci Afrique ñoo ngi cosaanoo fa peggu dexu Niil ga ca jamono ja njëkkoon ca Égypte foofa di tolloog Nubi. li tax wala fi jóge fa ñu nekkoon ca Misra bari na ay sabab lool waaye dañu ci tudd ñaar rekk bokk na ca xiif ak bekkoor te li leen tax a gàddaaye foofa ñàkk taw lu gaa waraloon xiif ba ndax ñàkk am gàncax gu mën a sax loolu bokk na ci sabab yi tax ñu tuxoo Égypte ngir seet yeneen réew. waaye ki nga xam ni mooy Yoro Body Diaw di lu ñutukat moom ni mu ko nettalee mooy jamono jo wolof yi ak yeneen xeet yu bari di jóge Égypte tubaab yi dañoo tegoon loxo réewum Égypte. benn buur bu tudd Paatalemi jiite dëkk ba soxoroon lool ci ñoom dafa tege dund gu metti ca noona la xeet yu bari gàddaaye génn réew ma. te tubaab yi bi ñu defee seeni gëstu ñoom dëggal nañu ne Égypte amoon na buur bu tudd Paatalemi. ci nettali yi nga xam ne Yoro Body jottali na ko mu ngi ci xamle ne cosaanu wolof yi mooy foofee di peggu dexu Niil ga. kon wolof mi ngi bàyyikoo ca peggu Niil ginnaaw ba ñu fa nekkee 3 at la jiitu juddu Isa nekk ca bopp nguur ga ak atte ya. ci loolu leeral yi ci Yoro Body Diaw ak Cheikh Anta Diop def di dajale wuuteeg waxiinu wolof ak seeni aada ci téere yi ñu tuddee juróom benn tukki yi ak téere bii di xeetu nit ku ñuul ak seeni mbatiit. wolof yi dëkkaale woon nañu ak berber yi ci penku ba ci saalumu Mauritanie ànd ak pël yi mandeng yi ak soninke yi naka noonu ay séeréer. berber yi ñoo ngi daan woowee mboolem xeet yooyu yépp ay bafuur. ci juróom benneelu xarnu ci la yënkutu xare bu jullit ñañu doon woowee almurabituun tàmbali. ñu doonoon ay naari jihaarkat ci noonu lañu tuubloo woon ñu bari. ci diggante juróom benn ak juróom ñaareelu xarnu taralu xarekat yooyu ànd ak taraayu maral ak bekkoor tax nañu daw bawoo foofee jëm fii ñu leen di fekk tey. wala fi wàcc ba ci la féete sowu bëj gànnaar ga ak ca diggu Sénégal. ci juróom ñetteelu xarnu ci la wala fi samp buuru Jolof mu mboot Waalo Kajoor Bawal Siin Saalum ak lenn ci Fuuta Tooro ak ñaani wulli jàpp Bamako. bu nu sukkandikoo ci sunu jàmbaar ja Cheikh Anta Diop xamtukat ba géej woon ca mboorum Égypte gu njëkk ga ak seeni mbatiit daanu ko fekk muy dëggal baatu wolof ci ay gëstoom yi soxal cosaanu wolof. mu xam la ne baat baa ngi toggaloo ci ñaari xaaj muy waa ak laf loolu di firi ña dëkk ca réewum laf wala ca laf ga ni ko ni ñuy waxee waa Tuuba waa Luga ak ñoom seen. waa laf nag mooy xeet wi wax wolof laf di joxe maanaam pegg wala wet ba ñu mujjee yàq tur wi naan wolof ak wolof. bari na ay tur yuñ koy woowee tey moom wolof waaye yépp ñoo bokk menn maanaa ak benn jubluwaay. bokk na ca tur yooya walaf wolof wolof olof ak yeneen ak yeneen. imbaratuuru Jolof Njaajaan Njaay mi ngi sos imbaratuur gi ci atum 1350. moom Njaajaan ki ko tudde turam woowu di buuru séeréer bu njëkk bii di Maysa Waali Joor. ci atum 1849 1549 la Jolof gu mag ga tas ak Lele Fuli Fak. Lele Fuli Fak ki ko rey di Amari Ngoone Sabel Faal. su ko defee nguuri wolof yépp am seeni buuri bopp. Dammeel ca Kajoor Teeñ ca Bawal Baraak ca Waalo buur ba ca Jolof. waaye ca Jolof gu mag ga buur Fari lañu ko daa wax. Dëcc fu Njoogu ak Amari Ngoone Sabel Faal ñoo fi njëkk a nekk Dammeel ak Teeñ. wolof yi ñoo ngi ëppe woon ci wetu réewi njàmbur Kajoor Waalo ak Bawal ñoom ñoo nekkoon ña fa not. ci wàllum koom itam daan nañu bay ak a sàmm. baatub Kajoor mi ngi jóge ci ñaari waat yii kàdd ak joor. joor mooy suuf su naat te mën a meññal. kàdd ak garab la gu fa baaxoo sax ndax dëkk bu nekk bu nu xoolee dafay am ay garab yu fa baaxoo am. ñortees na ni baatub wàllu moo indi turu waalo ndax dafa doon réew mu daan dimbali nit ñi ngir ñu am ndox mu ñuy suuxate tool yi wëgg jur yi ak yeneen ak yeneen. seen xale yu góor yi bu ñu leen jongalaan dañu leen dijale seeni kër yóbbu leen solol leen ay koddaay yu weex ak i mbaxana yu weex ñu di ay njulli ñu ànd ak mag wala ab salbe foofa lees leen di yare ba ñu dëgër di ay bañkat di woroomi fit ak jom ngir bu ñu delloo seeni kër di ay jàmbaar. salbe bi daf leen di jàngal ak di leen tàggat ci ngóora ak di leen nettali jàmbaaruk ñu njëkk ña. ginnaaw loolu
bu ñu génnee foofa ñoom la ñuy jàppee ay jàmbaar. wolof yi amoon nañ seeni aada wala mbaax mooy di seetante di seddoo ak di bokk lañu am. kenn moomul waaye ñépp ñoo moom. lu say bokk moom rek yaa ko moom. melokaan wii nag ak dundin wii lañu daan tuddee teraanga. wolof yi daan nañu woowe yi ñu jàppe woon seen boroom ca jamono yi njëlbéen ga yàlla. waaye dañu daan samp ay xàmb ngir ñu dox seen digganteeg yàlla. xàmb ya nag mënoon naa nekk xeeti jinne rab wala jëmm ni ki nga xamee ne noonu la arab yi daan woowe seen gëm-gëm yi. ginnaaw bi lislaam ñëwee nag ñu naan allah wala fit daan wax yàlla ñu jël baatub allah boole kook yàlla mujj di wax yàlla. looloo tax kuy sàkku ndimbal te yàlla tax ñu naan ko kuy yalwaan. waaye baatub yàlla ba léegi wolof da koy jëfandikoo dee si dégg kuy ñaan naa yàlla na ko yàlla yërëm yàlla nanu yàlla may yàlla nanu yàlla defal. kon baatub yàlla baatub arab ak bu wolof lees boole mu joxe ko di tekki borom bi aji moom wala buur bu màgg bi. wolof wenn la ci làmmiñ yi gën a yàgg ci àdduna bi gendikoos na ak amam ca Égypte gu njëkk ga. Égypte googu nga xam ne woroom xam-xam yiy yëngu ci wàllu xamtu ak dund xam ak jeexiit xamle nañu ne ay nit ñu ñuul ñoo fa dëkkoon. ñu nekk ñoo xam ne ñoo amal xayte gi njëkk ci kaw suuf ci lees xam. te ñoo bënn itam mbooleem xeeti xam-xam yi ak lépp lu aju ci wàllu xeltu. ñi ëpp ci xeltukat yi gën a siiw ci àdduna wërngal këpp ci jamonoy tey jii ak ci wàllu xamtu foofa la ñu jànge mbaa ña leen jàngal jànge fa ñoom. Égypte googu nitam ñu ñuul ñooñee ñooy ñi doon wax lu ëpp ci làmmiñ yees di jëfandikoo tey ci Afrique sowwu jant. am nañu naa lan moo tax wolof di binde ci loy latin yi dañoo xamul ne li ñuy tudde loy latin yi moomuñu ko. ñoom dañu cee jot niki ni ñu ci jotee. li ëpp ci xeeti loy yees di binde tey ci àdduna bi ca Égypte googee la cosaanoo. ñoom ñoo njëkk a sos am mbind 3 at ak 300 njëkk judd yonent yàlla Isa. wolof mooy làkk wi ñu gën a wax ci Sénégal waaye ngir doyadig waa Afrique yi ba léegi français mi nga xam ne lu matul 100 ci téeméer ci doomi Sénégal yi rek maanaam moins de 30% ñoo koy wax moo fi làkk wu njëkk maanaam làkk wi nguur gi di waxee ak di liggéey. donte wolof daji làkk askanu ñi ñuy woowee ay wolof waaye kàllaama wolof amulu dëkk dem na ba rommu dëkk maanaam frontière yu Sénégal àgg ba Gàmbi gànnaar ba Mali. ci ñaari réew yu njëkk yi sax ñoom boole nañu ko ci seeni làkki réew. daanaka gox boo dem ci Sénégal am nañu waxin wolof wu wuute. am na wolof yi waalo jolof saalum wu kajoor wu bawal ak wu lebu. làmmiñu wolof ni làmmiñ yépp la doon na wu am cosaan te gànjaru te rafet lool aw nosin di làmmiñ wu bari ay coowaan ak i woye. làmmiñu wolof nekk na làmmiñ wu neex a làkk neex a dégg te yaatum lef diisul ba boo koy wax di logal aw làmmiñ waaye wooyu falit ba jar di teengal ak kàddu. loolu tax na ak lim bi koy wax di néew ci kembaaruk Afrique nit ñi gën koo wuti ba noppi gën cee xej. wii làmmiñ nag du dañ di jànkonteeki jafe-jafe ñu di ko tuumaal ak a duural ci wàll gu nekk. ñii naa amut ñii naa làmmiñ wu ñu sos la rek ginnaaw ba ay xeet dajee te bokkuñu woon lu ñuy làkk ak yu ne mel. waaye loolu lépp waxi dof la rek ak gàtt gis-gis wala parparloo mbaa iñaan. man nga ne sax dara du ci dëgg ndeyam ragal nga yàlla. xanaa balaa ay xeet di fent aw làmmiñ ngir bëgg a mën a déggante ci seen biir kon ñu jëfandikoo seen làmmiñ yi bopp yooyee ngir déggante ci seen biir. te képp ku bëgg a dëggal wax ju rakkaaju jooju nanu wax naka lees ko doon jàngalante ci seen biir ba ku nekk mën a xam lan mooy nànd kaw suuf yar ba waati wala fi jeex. te ànd ak loolu lépp ñoom xamuñu woon lan mooy bind ak jaaj. Sénégal nag mbooleem xeet yi fi nekk dañoo bennoo amuñu benn jafe-jafe ci seen biir dañuy demlante di dencante di jëflante teraanga. waaye dafa am ci seen biir ay benn yoo xam ne gëmuñu dara ay yàqkat lañu di ay jeekatu fitna di ay baajekat maanaam ay manipulateur. ñoom ñooñu ñooy taxaw di gënale aw xeet ci kaw moroomam te liy dëgg mooy benn xeet gënul moroomam. am na ci ñoom ñu naa wolof amul te xam nañ ni li ñuy wax amul nde gëstu nañu waaye bëgg a baaje nit ñi dong lañu ci jublu. am na ci ñu koy wax nag ñooñ dañoo xamul waaye ku gëm ni wolof amul mën ngaa gëmaale ni wenn xeet amul ci àdduna wërngal këpp. ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay ethnologue ci àdduna si ñoom dëggal nañ ni wolof lu am la. ne ethnie balaa mën a am faww ñeenti yi dañuy daje ci moom muy day am mboor muy histoire am mbatiit muy culture waaye am kàllaama muy langue waaye am lu ñuy wax sentiment d'appartenance mooy am yëg-yëg ci nit ci nga bokk maanaam ki nga xam ni wolof la
mu jàppee boppam wolof xam ne ci wolof yi la bokk te ñeenti yi yépp kenn werantewul ni daje na ci wolof. dafa ñàkk solo lool nag ko ne di xëcc jame booram naan sama xeete fi gën wala sama giir a fi gën. ci ay jikko yu rafet lees di gënante waaye du ci xeet du ci judd na ku ne gëm la mu doon te bañ a ŋàññi kenn. réew yi jëm kanam yépp wala yi bëgg a jëm kanam yépp weesu nañu xeeti débat yu ni mel ndax baaxul cim réew. kuy xëcc jëme booram nag ngir jàpp ni aw xeetam a gën ndax kon dafa gëmatul yàlla ndax yàlla wax ci alxuraan téereem bu màgg bi ca saaru alxujuraat ay fukk ak ñett ne yéen nit ñi man yàlla maa leen bind ci góor ak jigéen ba noppi def leen ay xeet ak i giir ngir ngeen mën a xamante. ki gën a tedd ci yéen fa yàlla mooy ki gën a ragal yàlla ci yéen yàlla mooy aji xam di aji dañ ko. jikko yu baax yi fi maam yi bàyyi. jikko yu baax yi fi maam yi bàyyi ba léegi nit ñaa ngi koy amee waaye dafa am ñaar ci yu ëppoon solo yi ñu waroon a sàmm jëmmat ko ci sunu bopp léegi ñoom la ñu gën a sàggane ba ñu ko dese ci réew mi ñu néew la muy ngor ak sutura. ñii dañoo jaay seen ngor jënde ko pañetum àdduna xaalis ak kër ak oto ak ñoom seen. ñii dañoo jaay seen sutura jëndee ko siiwte célébrité wala buzz. ñenn ñi ñoom faruñ leen woon am sax. mag ña lii di fulla ak fayda dafa feesoon ci ñoom dell waaye jamonoy tey ñàkk fayda moom mooy lëmbe réew. léegi booy jéem a topp jikko yu baax yi fi maam yi bàyyi ñu xeeb la mbaa ñu doye dal la. boo amee yërmande ñu ne da ngaa oyof bopp. boo baaxee ñu ne da ngaa dof. booy saraxe ñu ne da ngay yaafuusloo nit ñi. ngay nitu dëgg ñu ni la jamono ji laajatul loolu. lii musiba bu ànd ak balaa. jàmm ja taxoon ñuy wax Sénégal réewum jàmm la. jàmm jooju mu ngi bëgg a naxasaay. ndax boo seetloo wàllu goo dem ci réew mi rek violence am na fa. xiiroog ngaayoo am na fa. li ko waral nag du lenn lu dul ñaari jikko yooyu nga xam ni bareetul ci nit ñi mu ñàkk ngor ak ñàkk sutura. te ñaari jikko yooyu suñu dañee ci nit rek def njaaxum da koy yomb te jàmm du ko sonal. waaye bokk na suñu ñàkk ful la suñu làkk yi ñu jël sànni ca gannaaw jël làkki jàmbur ak ca kaw. dafa mel ni lu ñu amulul njëriñ moom la ñu gën a fonk ci lu ñu ëppal njëriñ. booy seet sax vidéo yi ñuy gën a seetaan ci mbaalu jokkoo yi maanaam réseaux sociaux yi mooy vidéo yi gën a ñàkk solo. nit ñi ñuy gën a topp di leen gën a bàyyi xel mooy nit ñi gën a ñàkk ngor te gën a ñàkk sutura. defe naa xam ngeen bu baax fi may waxee. kon mbokk yi fii la ñu yemale vidéo bi